bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim bismillah ñu fas yéene dimbali ko sunu borom ci tontu laaj fi jotorot ci fiqhul imaamu malikin rahimahullahu taala laaj bi ci njëkk mbokk mi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ca rañaan ma ndax dafa gis suñ borom subhanahu wa taala laaj yi de bokk na ci laaj yi nga xam ne duñu amal benn njariñ bu ko gisee ñun amuluñu njariñ bu ko gisut amuluñu benn njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa naa soññee ci képp kuy laaj na fexe ba laaj loo xam ne moom dana ci jëlee njariñ waxuñ nag ne laaj bi amul solo déedéet xëy na bu dee ab gëstu bi moom du la jariñ dara maanaam daal buñ ñëwoon gis na ko léegi après ñun lu mu ñuy jariñ ban njariñ la am ci ñun dañ naan gis na ko jeex na xam naa ne gis na ko képp buñ ñëwee gisu ko ban njariñ la ñu amal kon li ñu amal njariñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy la ko yàlla jox mu ñëw jox ñu ko ndax ñu ngi koy jëfe wala jëfewuñ ko loolu rek moo ñu amal njariñ waaye nag yeneen ya nga xam ne diggante moom la ak boroomam nga xam ne ñoom ñaar dong la gis na ko gisu ko incha allahu rabbi loola duñ ci jële benn njariñ alxuraan tere na ba tàyyi di laaj loo xam ne amul la benn njariñ kon nañuy laaj suñu julli suñuy farata nu ñuy def ba yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar loolu moo nu ëppal solo bu dee masala bii nag werante dajee am ci saxaaba yi am na ñu ne yonent bi gis na ko am ñu ne gisu ko sayyidatuna tuddati Aïshatu radiyallahu anha nee na képp ku wax yonent bi daa gis yàlla kooku wax na lu amut ñu ne kon nu ñuy boole ñaari wax yi ñu ne ñaari wax yëpp benn la kenn ki daa bëgg wax ne gis na ko ci xolam ki ci des daa bëgg wax ne waa gisu ko ci ay bët mu ne kenn ndax yàlla du ko ñuy gis yàlla du ko ñuy gis fii ci àdduna moo tax ñu ne bu ëllëgee yomal xiyaam nag suñu borom dana nu dimbale may nu mën koo gis ca kem nam yelle ci jëmmam ji ak nam yelle ci ñun du sax gis gi nga yaakaar comme ni ngay gisee nit ki nii xam ne mi ngi nii gis googee du am aw melo du am ak takk du am limite li fi agguñ ca duñ xam gis ga sax na muy demee kon nag dañ naan gis nii rek ngir nga mën a xam ne gis la waaye bokkut ak gis gi ngay gis fii waaye yàlla du ko ñu gis laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir fii ci àdduna kenn du ko fi gis kenn mënu koo idraak ëllëg yowmal xiyaam nag nee ñu foofa dana bokk ci xéewal yi muy may jullit ñi yàlla ñu ci yàlla boole te di ko xañ yéeféer yi kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuun foofu moom dana nu may ñu gis ko ca kem nag na mu yelle bokkut a gis yi ngay yaakaar wallahu taala a'lamu sawaaba ñaareelu laaj bi mbokk mi laaj lan mooy solaatul wusta ni alxuraan waxe xaafidu ala solawaati wa solaatil wusta boroom xam-xam yi dañ ci werante waaye bu dee ci yoonu Maalik mooy jullik suba ndax mooy julli ki nga xam daa diggu dóomu daa nekk ci digg bi ndax xam nga tisbaar takkusaan ñoo ànd timis ak gee ñoo ànd kon julli rek suba rek moo ci beru bu dee ci yoonu Maalik moom lañuy wax jullik suba lañ koy wax boo jàngee risaala daana amma solaatu subhi doo ko xam ne fa hiya as-solaatul wusta moom lañuy wax solaatul wusta wallahu taala a'lamu mbokk mi laaj ndax sañ ngaa dem ci nit mu maanaam ab baykat man sañ naa dem ci ku yor xaalis mu ne ko jox ma nangam ci xaalis bu ma bayee sama ñebbe ji bu ñoree ma jox la nangami kilo ci ñebbe waaw loolu kay dagan na dara nekku ci loolu jaay la rek comme moom am na ñebbe te incha allahu rabbi dana ko am bay na ko ma ngay waaj a ñor xam na boppam wala gerte la yor wala dugub sañ ngaa dem ci kiy bay dugub nga jox ko xaalis mu waxante jox ma fukki junni ma jox la nangam ci dugub mu leer naññi su ko defee bu nawet bi jeexee mu jox la ko bu fekkee nawet bi jeex na amul dugub wala loola manqué wala amu ko mu dee loola sa xaalis loola jaay la rek dagan na bu dee laaj bi ci tegu am na njaay mu ñu tuddee salam njaay mu nuroog loola mooy jox la dara ngay wuti dara loo xam ne xëy na boobu amugoo ko loola daa bëri ay charte waaye daal ci gàttal nii nga laaje moom loolu dagan na laaj bi ci des mu ne jigéen joo xam ne dafa am jëkkër njaalo ba am doom mu ne ndax doom ja dana doon borom këram bu fekkee ne njaalo gi daa set wicc daa leer naññ ba ñëpp xam ko mu fees moom kooku du ko doon bu fekkee nag dañ cey ñaaw njortu rek dégg nga wala boog daa am ñu ko xam am ñu ko xamut subaa da jëkkër ji la ñuy xaar bu jëkkër ji ñëwee ne cell téye jabaram ngénti doomam ne cell subaa kon da koy doon ndax alwaladu lil firaash waaye nag bu fekkee daa leer naññi ni ki jëkkër ji dañ ko may gisagoo ko ndaw si am doom nga xam ne xam nañu lii moom njaalo la mu set wecc kooku moom du ko doon doomi njaalo bu wér la
waaye bu jëkkër ji xasee ba séq ak moom joteeg moom gannaaw ba nag doom ju judd bu ko jëkkër ji dëqut ne leeral ne kii kat du sama doom kooku moom doomi jëkkër ji rek lañ koy jàppe donte jëkkër ji moom ci boppam xam na ne kii du doomam waaye moom ba mu ñëwee waxul dara dana ci yàlla suba kon lislaam da du gis njaaro moo tax xam nga njaaro daa am lu koy firndeel comme nit ñi di wax diw doon na fa ñëw nangam amuy bi bàyyi ko wax yooyu moom lislaam du ko jàpp lislaam daal comme ndaw si am na jëkkër te jëkkër bi yàgg naa jaxasoo ak moom bu amee doom rek dañuy jàpp ne jëkkër ji la ba keroog jëkkër ji ñëw ne kii moom juruma ko ndax lii suba ñu doog a génne doom ca dégg nga wala ñu rëbbonte wallahu taala alamu bu dee mbokk mi laaj ku nekk ci réew moo xam ne dëgg la réew ma du réew ay jullit waaye nag am na ay mbokki jullit yoo xam ne dañuy jaay ndawal ndax manees na leen a wóolu rek doyloo leen wala dañoo war a gëstu seen ndawal gi fu ngeen ko jëlee ak nu ngeen ko rendee déedéet dañ leen a wóolu rek nag ab jullit moom da nga koy wóolu da ngay rafet njort ne comme ab jullit la incha allah rafet naa njort ne du jël lu bon di ko jaay jullit ñi donte am na ñu sàggan ba àgg foofu waaye boo gisu ci moom benn jikkoy ñàkk fayda ak jikkoy kii daal jërul nag di lijjanti da ngay jàpp rek ne na mu war a fa mu war a jaar na fa rek loolu naka noonu laaj bi jëm ci mbokk mi tamit daanaka noonu la xaw a mel bitig boo xam ne ay jullit dañ fay jaay day mel ne nag wut laaj xaw naa wuti ndax bitig boo xam ne ab jullite ko moom di fa jaay ndawal kooku laa tontu léegi waaye bu dee nag bitig boo xam ne ab yéefar ko moom ay jullit di fa jaay kese kooku moom boo ñëwee sa la gën mooy nga leerlu ndax lan ndax jullit ña fa nekk dañ koo moomut kon am na lu fay nekk loo xam ne duñ ko sañ a bañ fi ne jullit ñi ngi liggéey ci ay centre commercial dégg nga ay mercado yoo xam ne ay yéefar ko moom te jullit ñaa ngi fay liggéey te sàngara sang fañ mi ngi leer nañ jullit ñi mënuñ ca dara donte loolu dañuy tere ab jullit muy liggéey ci barab bu mel noona kon nag bu fekkee barab ab yéefar ko moom boo ñëwee na nga leerlu rek na nga leerlu waaye bu dee ab jullit moo ko moom di fa jaay suba mën ngaa rafet njort ne kii de ab jullit la jëpp mu ne xanaa dana jaay dara ba mu des nag boo gisee lu koy wane ni ko gis nga leneen lu xaraam nekk fa suba nag kon comme deesu ko wóolooti ndax faasix lay doon ndax ma koy def lu xaraam di ko fésal su boobaa nag da ngay leerlu laaj bi ci tege mbokk mi ne kuy génne azaka am marchandise moo xam ne da ko leboon te fayu ko ndax da ko ci boole déedéet kon loolu moomagu ko kon daal bu fekkoon ne da ngay jaay pepp ñu jox la benn tonne pepp jox la ne la jaayal boo génnee sa bénéfice fay ma kooku moom kon moomagoo ko moo tax mu ne kooku doo ko génnewaale laaj bi ci tegu mbokk mi laaj jigéen joo xam ne dafa am ay doom yoo xam ne dañoo bokkul ay baay waaye nag lépp ci buumu sëy la dem fee am njaboot tasaat dem fee am njaboot tasaat dem am njaboot mu ne bu faatu ndax doom yi ñoo bokk ci ñooy yem ci miraas mi buñ ci yemul nu ñuy def ñoo bokk jenn ndey ji lan la ñu wutale ñoom ñëpp ñoo bokk ndey kenn ëppalul sa morom ndey kon kay ñoom ñëpp ñoo yem bu faatoo ñoom ñëpp incha allah ñoo ci yem képp wallahu taala alamu sawaaba bismillah mu dee laaju mbokk mi ci tegu muy laaj ne benn jigéen boo xam ne dafa tàqaliko ak borom këram te fekk mi ngi nàmpal am tàqaliko borom këram nag man na lu mat juróom benn weer wala juróom ñaari weer wala xëy na lu ko ëpp mel ne kilifa am da koo bëgg a mayewaat waaye mbokk mi nee na daa laaj ndaw sax ndax gis nga fi fóot mu ne ko benn yoon laa fi gis deret baax kilifaam nag nee na waaw comme gis na mën na bam jógee ci sëy ba léegi mën na ay weer rek kon idda ji jeex na waaw ñi ngi wax kilifa googu bay ba mu teey bu baax a baax mi ngi waaj dafa erreur bu rëy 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 diina dafa xaw a sew bari na ay njuumte yu rëy yu ñuy def ci wàllu idda ñu bari dañoo def ne idda wàllu weer la déedéet idda alxuraan moo ko waxal boppam kon kilifa googu yi nga xam ne mooy bàyyi xale bi ñu ngi koy laabiré na bañ a dugal ci doomam tooxi doona gu rëy ndax bu ko mayee ci kaw idda may na ko ci sëy bu xaraam te kon xaraam na ci góor gam ko may mu joteeg moom te sax bu dee ci yoonu al imam Malik bi ni Sëñ Tuubaa doon toppaloo sax góor googee bu joteeg moom ca noona te fekk idda ja jeexagut subaa kon sëy ba dañ ko war a tas te ñoom naa dañuy xaraamante kon nag góor googee na muñ rek xaar ba lislaam lam ko sant mu def ko ba mat muy doog a maye doomam waaye yàkkamti ba lor sa doom loolu nag tooxi doona gu rëy doon ak ci am bàkkaar bu rëy lay doon kon xëy na wàllu idda foofu xam naa da caa juum idda foofa du wàllu weer nañ delloo ci alquran nee na wal mutallaxaatu jigéen ñi ñu fase ci suratul baqara jigéen ñi ñu fase yatarabbasna nañu iddawu nañu toog yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in ñetti set mooy ñeenti fóot gis nga xam nga tuddul weer tuddul wàllu weer mbir mi du mbirum weer ku ñu fase ñetti fóot la léegi nag jigéen juy nàmpal moom iddaam day yàgg ndax moom li feeg mi ngi nàmpal ñaara du gis deret
te lu mu yéexe gis deret du tee day xaar rek ba gis ñetti deret du tee jigéen ji nàmpal moom bu ñu ko fasee ñaari iddaam day yàgg lool moo tax nit ñi ngi ci def njuumte lu rëy moo demee ci téere ba ñu tudde ashalul masalik andi na ko fa sarxo nañ ko tudde ko siraaju salik kon góor gi na tee rek bañ a yàkkamti ndax yàkkamti kat di waxee sa xalaat rek ngir defe ne nii la fekk du noonu loolu njuumte la. am na jigéen nag ñuy iddaw ay weer waaye ñooña diglul ma limal la ko nga xam ko ñu bokkut ak ñooñ duñu iddaw ci weer ci misaal jigéen bu fekkee ne jëkkëram dafa faatu nga ne fasiwu ko waaye dafa faatu kooku moom ay weer lay doon du deret ñeenti weer ak fukki fan. naka noonu jigéen joo xam ne dafa ndawe ba tollul fu muy gisee dereti baax ni ki xale bu jigéen bu ndaw ñu maye ko xam nga loolu dagan na ci lislaam mën nañ ko maye bu fekkee ne am na ci ay at yoo xam ne yeewu na doon de gisagul dereti baax. jigéen joojee wala jigéen joo xam dafa dem ba nekk mag ni ki am mère nga ne dem na ba gisatul fóot ñooñu buñ leen fasee comme gisuñ fóot ñooñu moom dañuy iddaw ci weer ñetti weer lay doon waaye nag bu dee jigéen joo xam ne moom day nampal su boobaa loola du ci yàq dara comme dañ koo fase day def la alxuraan waxoon parce que moom dana gis deret daay diggante bi muy nampal lu ëpp da du gis deret teewu nag dana muñ xaar ba gis deret nga xam ne loola mën naa yàgg mën naa mat at mën na ko ëpp ndax xam nga nàmpal daa mën a yàgg incha allah xanaa mu dem mu feral ndax bu feralee moom deret ji tàmbalee ñëwaat kon nag bu feralee incha allah rabbi bu gisee ñetti laab buñ ko waxee mooy deret yi dox maanaam set gi dox ci diggante ñaari deret yi maanaam jigéen bu gisee deret ba set ba gisaat deret léegi day doo ko wàññi ne am naa benn kon nag sëriñ boobu dañ wax ak moom bu baax a baax bu muy tuddee dana def tuuxi doona lu rëy te dana amel xàq njabootam te dana ci am bàkkaar bu rëy tey sëy ba baaxut du sëy bu wér loo mel noonu nag mat naa tey kon kooku na dem jege ci waroom xam-xam bu wér mu leeral ko bu baax a baax bala moo dugg ci njuumte di ci dugal ak njabootam bu ko mayee ca noona day maye na ko ci idda te sëy bu xaraam la te dañu war a tas diggante bi te bu góor ga joteeg moom du ko mën a takkati ba faaw bu dee ci yoonu al imam Malik bu dee ci yeneen yoon yi sax moom bu góor ga dañuy tas sëy bi waaye ginnaaw bi bu ndaw sa laab loo def la mu war a def dana ko mën a takkaat wallahu taala a'lamu sawaab kon ñi xam sëriñ bi nañ ko laabire fiq nag daa xaw a sew daal ñaare nit ñu ci ëpp ci mag ñi dañuy xaw a dëgër bopp ci wàllu masala yi dañuy boo waxee rek ñu la nangam daal di dëgër bopp lool waaye nag lor sa njaboot day adduna ak àllaaxira jëru ko te loolu ku ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ar rajulu raa'in fi ahli bayti góor gu nekk sa njaboot sàmm nga ca boo ca defee tuuxi doona bu yomal xeyamee dañ lay taxawal dina ko laaj loolu nag jëru ko kon na muñ ba ndaw si am ñetti laab incha allah mu doog koy maye fekk nag sax mu nàmpal ba doomam gën a dëgër sax nag loolu moo gën yàkkamti ki wallahu taala a'lamu sawaaba alhamdulillah mu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne julli goo faatoon fekk da nga ko waroon wax ca kaw wala da nga ko waroon wax ndànk boo koy faye noo koy faye sëriñ bi julli nu mu la faate booy faye noonu rek ngay faye loolu mooy gàttal gi amul dara lu ciy soppeeku ba nga koy julli ca waxtu wa boo koy fay it na nga koy faye dara du ci soppeeku waat moo xam guddi nga koy fay wala bëccëg loolu moo amu ci solo kon ku faatoon timis boo nigoon ba xëy soo naaj wi tàng nga di ko fay loolu bu naaj wi tàngee bu mu la ci yàqal jàppale na nga ko faate woon dongo nga koy faye na nga koy wax ca kaw naka nag ku julli wutoon tisbaar nit ba xaaju guddi nga di koy fayit du ci yàq dara na nga ko faate woon rek nga koy faye wallahu taala a'lamu bu dee mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne xam naa mbokk mi laaj bi dugaloon na ko bañ tontu ko loolu nañ koy wattandiku ndax wax dëgg jël sa temps tontu ba noppi nga réeral tontu ba dikkaat di ko laajaat loolu xaw naa day xaw a nuru ak ñàkk yittewoo kon nañ ci bàyyi xel lu ci ëpp sax ku ko def du ma ko tontuwaat ndax ñàkk yittewoo la nañ ci bàyyi tontu naa ko bu tontu bu wér ma ngi ca wakaale mbokk mi da koo seetul rek waaye ma nga fa mooy laa jigéen joo xam ne nee na moom bu ëmbee daal da ciy sonn xëy na ordonnance yi ay mbokkam ñoo koy dimbali naka noonu bu amee doom it fere yaag yu mel noonu jëkkëram xëy na amul doole noonu lu ci ëpp da ciy sonn léegi nag mu bëgg a def planning familial ngir xëy na bëgg a arrêté am juróom wala mu soreere ko jëkkër ji nag andu ca waaye teewul nee na mi ngi koy def mu ne nag day laaj ba xam ndax loolu du ci jëlee bàkkaar ah kay da nga ciy jëlee bàkkaar nga ciy jëlee bàkkaar planning familial amoo sañ-sañ di ko def te sa borom kër andu ci lu dul nag sa borom kër kat ñàkk gam ci ñàkk ànd dafa am lor joo xam ne am na ca lor joo xam ne moo lay lor su boobaa nag moom bu ci àndut it sañ ko def waaye bu dee lii nga wax nekkul aw lay kon jamono moo toll noonu sa borom kër loxoom jotul ginnaaw loolu du aw lay comme yaa ngi am doom di mucc ci jàmm ak salaam loolu amu solo naka doon ngénte li tamit ngénte li lislaam tegu ko lislaam farataalut ngénte léegi nag boo nee man mënumaa ñàkk ngénte faa ma def nang loolu kon du lislaam loolu kon sa mbirum bopp la waaye lislaam may na borom kër bi nga am doom amut xar wala amut lu mu ko tuddee mu jox ko aw tuur noonu
bu nekk ba bisu tudd ma te amul axbar mu ñëw ne tudd naa ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam jeex na amul nit ñi ay dajaloo loolu mépp suñu mbirum aada la kon loolu wàllu lislaam kon loolu lislaam tegu ko donte nag nit ñi moom dañ naan ruus naa koo def wala nangam wala sama doom ji wala nangam loolu na seen mbiru bopp la kon na waxtaan ak borom këram lay tax daal mu mën a def planning wa te jëkkëram du ci ànd te du ci am bàkkaar mooy mu di ca loru ni ko moo xam ne lii su ma ñu ne ko boo amaatee doom tey docteur bu wér bu mën a wax dëgg wax ko boo amaatee doom day boo moytu da nga loru lool wala da nga feebar lool wala da nga faat wala yu mel noonu kooku moom borom kër ba ànd ci ak ñàkk ca ànd parce que wér gu yaramam la am maa nag bu dee doom yi ak jafe-jafe yi adduna yi loolu moom du tax nga sañ koo def lu dul da ngaa waxtaan ak moom ba mu xam ndax kenn bañul lu baax waaye nag bëgg a forcer sa borom kër ànd ak docteur yi ak ànd ak nit ñi ñëw ku nekk naan waaw def ko waaw sa wér gu yaay ëmb yaay def nangam loola du yoon sa borom kër boobu kat na la woon a topp ko bokk na ci li lay may àjjana ñàkk koo topp ngir na dafa néew doole rek ay sama mbokk may dimbali comme ñi ngi lay dimbali rek baax na waaw ku nekk dañ lay dimbali amul kenn ku mat le dara kon nag loo ci bëgg a def woo ko ngeen waxtaan nga ne ko man kat lii ak lii su ko defee lam la ca may nga def loola lam la ca mayut nga bàyyi ko te xam ne ci jaamu yàlla nga nekk kenn du nekk ci jaamu yàlla di jaay doole ak di ànd ak ay nit ñu naan la waaw ni defal nii nangam léegi planning moom daa am ay maire yu ñu teg ci koñ bi ñuy buux nit ñi buux jigéen ñi di leen ci sonal naa sa borom kër bii gis nga coono yi ngay jànkonte loolu du ci dara doom mu ëpp doole lépp coono yi mboolem coono boo jànkonteel ci àdduna doom ja ngay am yàlla mën na caa def teraanga ak barke boo xam ne mu ëpp doole lépp ëllëg mboolem loola metti woon mën na koo faj kon nag bu planifié ci lii mu wax kese ay damay am ay jafe-jafe ay du ma ngénte du ma am lu ma ngénte loolu donc boo ko defee te borom kër àndu ci ma ngay am bàkkaar wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne lan mooy atteb ñi nga xam ne dañ jël photo yi seeni sëriñ ak yu ko nuru di ko raay waaw loola moom jëfi ceddo la jëfi yéefar yi la ab jullit war na ko wattandiku ab photo raay ko amul benn njariñ ñun dañoo bëgg lu yomb rek loolu lépp topp sa bakkan rek la waaye ñun sëriñ si liñ ñu digal leer na nañ xam nga bu fekkee yow nee nga sëñ Tuubaa laa gëm mu sant la julli sant la jaamu yàlla sant la maandu sant la lig nga lànk defoo ko dem di raay aw fotom loolu bëgg tappale rek la loolu du ak gëm loolu bëgg tappale rek la ñun dañuy fekk li ñu sant duñ ko def fekk nag la ñu santut ñu ne di ci buuxante dem ci barabee di buuxante di raay karawe def nangam loolu kenn santu na ko li ñu sant la ñuy jariñ ci sëriñ bi li lay jariñ ci yow mi topp sëñ Tuubaa li lay jariñ ca moom mooy jëfe ay ndigalam sëñ Tuubaa ngi nii digal nañu ne nañ dem jàng suñu farata ñun ñëpp a ngi toog kenn nguur a jàng ay farataam daanaka digal nañu jàng alxuraan ñun ñëpp dañuy xëy suba dem suñu yoon duñ jàng alxuraan wala buñ koy jàng ma du jaar yoon duñ ko def digal nañu wérd lànk nañu daanaka ñu bari nanguñu ko def naan waaw nangam sarte daa diis ak nangam digal nañu ne nañu sant suñu njaboot ñuy julli di jaamu yàlla bàyyi ak mooy yàlla ñun ñëpp suñ soxna yi ñu ci ëpp ñu ngi imaa yoo ko xees ak nangam kenn nangu ko def kooka sëñ Tuubaa sant la nga lànk defoo ko ba jël aw fotom di ko raay wax dëgg loolu ak tooñ la ak bëgg ay tappale rek kon di raay yu mel noonu loolu moo jëfi ceddo la jëfi yéefar la jotewut ak dara lislaam te it amul benn njariñ la ma nga nekk ca ndigali ak tere ya wallahu taala a'lamu bu dee laaj ba ci teegu mbokk mi ne maanaa di góor ak jigéen di joxante loxo di nuyoonte mu ne ndax dañ cee sart ne balaa xaraam faaw da nga ciy am bànneex déedéet dañ koo tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na góor gi nuyu jigéen bu xamoon li ci nekk ci musiba ñu jëloon pusa ngaax wala ñu jëloon weñ gu gudd daaj ko ci boppam ba mu sar moo lam cay daj moo gën a oyof la muy daj ci góor di jox loxo jigéen kon sartuñ ca moo xam mu am ca bànneex wala amu ci bànneex moo yemoo nit ki da ngay sàmm sa diine incha allah bu la jigéen ne jàpp loxo nga ne ko noonu duñ jox nga ne ko xanaa xamoo jigéen du waxuma la sax yow waaye daf koy waaraale moom da ko soxla si jigéen du joxe loxo dégg nga soo defee loolu bu ëllëgee mu mën cee bàyyi xel waaye léegi da ngay nekk ci mbooloo jigéen jox la loxo nga kii ñu naan ah waa kii moo xanaa ibaadu la nangam léegi diine ji kenn xamul lu xew maanaam yow mi def lu baax nga ne yow yaa def lu baax yow la ñu wëlbati di la xas ñëpp dal sa kaw ah nangam waaye sëñ bi lii du dara yéen da ngeen mën a teegal nangam wax yooyu de bu taxee ba nga def lu xaram boo duggee ci bàmmeel buñ lay duma ñooña duñ fi nekk de nit ñi léegi waddu law takfuruuna kamaa kafaru fatakunuuna sawaa kii def lu bon day bëgg bu fekkee yow defoo lu bon bu sañoon da ngay def lu bon ni mu koy defee moom su ko defee ngeen mën a yem fatakunuuna sawaa waaye buy def lu bon yow ngay def lu baax day gêné wu dégg nga loola aw xas la koy jàppee day jàpp ne moom def na lu xaram te yow defoo ko au lieu nag mu jànkate ca yeewu ci àdduna ba bu ëllëgee du ko defati waaye day bëgg di la xëpp coow le nag xam ne loolu gàcce la ca moom kon nag loola moom góor du jox jigéen loxo moo xam kooka rakkam la ak yaayam la ku mën a doon nag bu fekkee ne koo xam ne yaayam la wala ñeneen
xëy na loola lu ñu tere la waaye tere ga ëggul ci bu doon ab jàmbur bu jigéen kooku moom dafa xaraam. dañuy wax ne ñaari jigéen sax ba lislaam di baax xamuñu ca ñuy joxante loxo waxuma ak nag jigéen ak góor. laaj bi ci tege mbokk mi ne jigéen ju wala góor gu faatu bàyyi fi soxna ak ñaari waajuram ak ay rakk ak i mag nuñ koy miraase. li ñuy njëkk a xam mooy rakk ak mag yi moom duñ doon ñoom amu ci ab cër kon dañ leen a génne ñu dem ba noppi ñoom bokkuñ ci miraas mi. soxna si moom am ñeenteel lañ koy jox li ñuy wax rubu bu ñu xaajoon alal ji ñeenti xaaj ñeenteel ba lañ koy jox. su ko defee nag ñaari waajur yi nga xam ne ñoo fi des nag su ko defee ku mel ne yaay wax dëgg yàlla mbokk yee xaw nañ koo yàqal donte mbokk yi duñu doon miraas lu xaw a sew la lu kiimaane la ndax fi ne yaay mi mënoon naa am ab ñetteel li ñuy tudde sulusu ndax xam nga doom néew fi kon yaay mënoon naa am ab sulusu waaye fi ne ñaari mbokk yee rakk ak mag yee fi nekk nga xam ne mat nañ ñaar donte duñ doon ndax baay moo leen yiir fi ne du tee dañuy yàqal yaay day tax yaay du mën a jëlate ab ñetteel waaye ab juróom-benneel lay jël moo tax miraas daal loo kiimaane la wax laa ku li xaal loolu ku xamul miraas xëy na du la yitteel lool waaye daal masala mu xoroma la kon daal fi mu toll nii kana fi nekk soxna moo fi nekk soxna lu muy am ñu ne da nga koy bindal ab ñeenteel maanaam rubu lay jël ndax lan ndax xam nga doom amu fi moo tax. ñaari waajur ya su ko defee bàyyi moom day bàyyi rek daanaka mën naa bàyyi ndey jël ab juróom-benneel su ko defee bu ndey jëlee ab juróom-benneel rek bàyyi la ci des lépp mu waabale ko daal di koy yóbbu incha allah. kon daal soxna si ab ñeenteel lay jël alal bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj benn xaaj ba lay jël su ko defee nag yaay daal di jël juróom-benneel bu ñu xaajoon alal ji juróom-benn xaaj yaay juróom-benneel ba lay jël su ko defee nag bàyyi moom mooy waabale la ci des day doon la ci des rek temps yi ban incha allah day asabaal foofu ñaari mbokk yee nag moom duñ doonu dara waaye teewul yàqal nañ yaay ndax yaay mënoon naa jël ab ñetteel waaye ñu buux ko ba mu dem ci ab juróom-benneel incha allah teewul nag loolu moom kooku bëgg a miraas nag faaw nga toog ñu andil la bagage ak nangam loola lii moom xaaxida rek bu ñuy joxe la wallahu taala a'lam. bismillah laaj bi ci tegee mbokk mi laaj jigéen joo xam ne day muuru jëkkëram daa faatu muy muuru fekkoon nag mu doon liggéey mu ne ndax dana mën a continuer liggéey ba waaw bu fekkee ne liggéey ba day liggéey la boo xam ne du ko yóbbu muy jaxasoog nit ñi wala muy xëy na def yoo xam ne loolu dëppwut ak muuru de kon su boobaa ay wuñ ko mën a liggéey niki bu fekkoon day liggéey ci banque ñi bàyyi xel nag ne liggéey ci banque riba moom dafa xaraam dañ koy tere ab jullit waaye bu doon liggéey lu mel ne banque boo xam ne dagan na wala mu liggéey ci entreprise te liggéey ba mu liggéey mën naa muuru ba jekk ak liggéey wàccaat ñëw këram su boobaa loola duñ ko ko tere ndax kii muuru nag terewuñ ko génn comme ni ko nit ñi yaakaare lalu sam néeg rek day det incha allah mën naa def li nit ñi def waaye nag na sàmmonteeg boppam ba mu sañse yenn sañse yi ba mu xeeñu yenn xeeñu na yiw rek incha allahu rabbi suba terewuñ ko liggéey waaye nag day nekk liggéey boo xam ne du ko yóbboo ab jaxasoo bu bari liggéey bu xaw a wéet waaye liggéey boo xam ne da ngay jaxasoog nit ñi ak góor ña moom kooku moom du ko man mbokk mi laaj ne day dégg sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wenn bayit mu naan bin nazmi wa nasri saj'an thumma misaana muy laaj ñetti baat yooyu xam naa nag loolu dëppoo rek ñun fii wàllu fiq rek la ñuy tontu ñu mbokk yi di ci bàyyi xel ndax da nga koy leeral ba son teewut ñu ñëw dañuy ñëw di indi seen laaj yu demee noonu nazmu buñ ko waxee mooy way nazmu buñ ko waxee rek mooy way niki nga ne yàlla bil Mustafa si ni di yàlla abi xalilak Ibrahima yàlla loolu way la moo xam daaj boo ko mën a daaj moo xam rajas la wala dégg nga basit ak tawil bu mu ci mën a doon moom daal mooy way daal moo wuteeg nasr gi mu wax nag mooy wesar moom mooy ni alxuraan mel nga xam ne daanaka du way mooy du way comme ci misaal boo jëloon lu mel ne muqaddamatul xidma dégg nga wala lu mel ne al majmuatu téere yooyu nga xam ne dañ ko wesar day wax rek muy dem nga xam ne du ay way yoo xam ne fii dee daanu fii daanu déedéet kon nasr moo wutoog nazm moom mooy lu ñu way kon jaawartu dañ ko way waaye nag téere bu to mel ne majmuatu bi nga xam ne ay lettre Sëñ Tuubaa yu mel noonu lañ ko dajale ay waxam yooyu moom dañ ko nasr sajon nag buñ ko waxee mooy day xaw a nuru way waaye du nekk way mooy da ngay wax lu gudd daaneel ci miim waxaat lu gudd daaneel ci miim waaye nag duñ ko peese moom du nekk peese
misaan nag mooy lu ñu peese moom mooy lu ñu peese natt ko kon misaan moom mën nañ koo peese mu nekk way mën nañ koo peese te muy nekk sajo comme kiy xutba ajjuma ni muy waxe loolu du nekk way ni moo xam ëcc xutba ajjuma wala xutba korité du nekk way waaye nag day tolloo moom maanaam fi muy daane la mooy tolloo waaye duñ ko peese buñ ko peese wu rek mooy nekkul way ci misaal bu ma noon alhamdulillahi rabbil alamin gis nga xam nga nee naa miin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin gis nga daaneel naa ci anna sayidina wa nabiyina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin gis nga loolu mooy sajo maa ngi saco waaye nag wayuma waaye nag mooy bu ma doon waaye dama naan sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali gis nga loolu moo tudd waay nga ne xàbb yi day tolloo saco nag mën naa bañ a tolloo mën ngaa wax lu gudd daaneel waxaat lu xaw a gàtt mu daanoo fen te loolu saco lay doon ala kulli xaal loolu ñi yëngu di ci wàllu aruut ak yooyu ñoo ci gën a kii wallahu taala alamu mbokk mi laaj koo xam ne dafa bëgg a génn fekk timis jotagut ndax mën naa julli timis doo ko dem mukk loolu mënta nekk boo ko defee du baax nga da ngay jàpp yóbbaale su ko defee boo fekkee daa am ci looy dugg boo duggee ca loola bu dee loolaal mën naa taxaw ñu may la nga julli sa diina jaral la ko nga laaj ñaan ko mu taxaw may la bu fekkee mënu ko nag nga xool ba xam est-ce que ba ngay àgg fa nga jëm ndax fajar dana jot wala déet fekkee nee nga déedéet mën naa ma guddee rek waaye fajar du jot kon da ngay bàyyi ba àgg doo ko julli timis ndax timis waxtoom dafa gudd surtout daroori ji ma nga dem ba fajar waaye doo mën a sax julli ci oto bi bu fekkee nag nee nga oto bi mënumaa may te amul pexe te oto bi balaa àgg incha allah fajar julli timis dana jeex kon suba da ngay jullee ci oto ba sa kem kàttan na nga mane rek incha allah wallahu taala alam waaye nag julli te wax joo jutul ma mayuñu ko kenn lu du ci yenn kaay te mooy xeetu boole yooyu taxu ñoo jóg bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ndax kuy julli mën ngaa jàng ñaari saar ne ki ngay julli gee jàng faatiha ba mu jeex nga jàng kaafiroona jàng qul huwallahu waaw loolu de mën naa nekk incha allah ayut am na nag ñu ne ñàkk gaa def wutoon saar wu xaw a gudd nga jàng ko wenn yoon moo gën waaye daal ayut boo ko defee dara nekku ci wallahu taala alamu sawaaba bismillah mbokk mi ab laajam mu ne menn mbokk ngi nii moo xam day doog a dugg ci lislaam ndeysaan yàlla na ko ci yàlla saxal yàlla na ko ci yàlla saxal ñu ngi koy wax ne ko dugg na ci diine joo xam ne day mooy diine dëgg te du campagne moo tax ñu di ko wax nag dañ koy yéene rek lu baax ak di ko wax dëgg dugg na ci diine joo xam ne lum mën a defati du ko wàññi dara ndekam ab jullit la incha allah bu ci faatoo lum mën a defati incha allah loola mën na ko bañ a wàññi dara mën na ko bañ a wàññi dara loolu nag waxin la waxuma ne mën naa ko ne def lu ban déedéet ndax boo ne ab jullit laa sax da ngay seexlu lu ban maanaam loo mën a ñàkk doon ki nga doon ab jullit wuutu na ko loolu ñàkkoo dara waaye loo mën a am ci àdduna nekkal président yilifal àdduna bépp na la nit ñëpp di la jaamu loo mën a am te nekku ab jullit wallahi pertaange koo xam ne pertaange du ko féete kaw kon nag wa zalika huwa al fawzul azim daal am na lu kawe na ca gën a jàpp te gën a góorgóorlu ñu doog a ñëw ci laaj bi mu ne waaye moom day jàng alxuraan waaye nee na kat moom daa bëggoon buy jàng alxuraan di xam li alxuraan di wax ndax daal léeg-léeg day faral di laaj na waa boo jàngee alxuraan te xamoo li muy wax lool ndax am na njariñ waaw loola la muy doog a dugg ci diine ji moo tax mu di ko laaj ñu koy wax mbokk moom ne ko jàng alxuraan moo xam nga li muy wax wala xamoo li muy wax loolu lépp tuyaaba la alxuraan waxee suñ borom la boo koy tudd rek yaa ngi gën a jege yàlla boo koy tudd ñi ngi lay bindal tuyaaba juree yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonantu diine islam nee na man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana dégg nga wala xasanatu bi asri amthaliha wala aqulu alifun xarfun wala mun xarfun wa mimun xarfun dégg nga yonant bi salaa salaam sa yonant sëriñ bi mi doog a dugg sa yonant sunu yonant déglul mu tontu la sa laaj bi nee na alquran ku ci jàng wenn xaraf mooy lettre bokkut ak moo ku ci jàng wenn xaraf maanaam bu fekkee da ngay jàng qul huwa allahu ahad bi nga ne qul huwa allahu ahad buñ lay fay tuyaaba duñ kalkin xul ak huwa ak laahu déedéet dañuy jël xul gi dañuy jël xaafun gi la ñuy jël berko jël laamun gi berko dégg nga allahu gi dañuy jël alif gi berko laam gi ak haun gi berko buñ noppee benn lettre bu ci nekk dañ la ciy fay tuyaaba te tuyaaba dañ la ciy fay maanaam dañ koy yokk ba mu doon 10 wala mu ëpp ko
ñu calculé ko nag maanaam nga xam ne boo nee bismillahi rahmani rahim kooku xam nga 19 xaraf la léegi nag 19 xaraf yi wenn xaraf bu ci nekk dañ la ci fay tuyaaba ju kenn xamul nu mu toll ba nag tuyaaba ji ñu def ko fukk kon gis nga xam nga yonent bi néewul nga xam li muy wax la nga ñàkk ko xam déedéet saa yoo jàngee alxuraan ak xaraf bu ci nekk dañ la ci fay 10 te benn tuyaaba rek mën na laa yóbbu àjjana waxuntumaa nag wenn xaraf ñu fay la ci 10 wenn nga xam ne kon ñetti xaraf yi day daal di nekk ñaata day nekk 30 takat loolu ab lim la bu ñuy wax waaye ëpp na ko sax kon jàng alxuraan lu ñuy jaamoo yàlla la moo xam nga la muy wax wala xamoo ko boo sellalee rek incha allah tuyaaba ju rëy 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 comme le sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansahu ku bëgg a jege yàlla del jàng alxuraan léegi nag bu fekkee mën nga jaa boole xam li muy wax waaw loolu day moom baax na lool ëpp naa xeeb kon mbokki jullit ya nga xam ne ñoo dend ak moom ñoo ko jege nañ koy dimbali nag léeg-léeg di ko leeral te bañ a wàcc bañ di def nag lu ñu wax ci alxuraan ñu ne waaw alxuraan moom dégg nga war a su ko firi déedéet loolu nag moom wérut ndax saxaaba yi dañ koo firi dégg nga borom xam-xam yi firi nañu alxuraan ci seen kem kàttan la ca yàlla xam loolu mooy yàllaa ko xam waaye nag li ciy arab ak la ca yonante bi netti li saxaaba yi jàng ko moom loolu bind nañ ko mu leer nañ ñi dañ ko war a xam waaw kon nag jàng alxuraan te xamoo la muy wax loolu tuyaaba ju rëy la teewul nag xam la muy wax nag incha allah lu baax la ndax dana yokk sa ngëm yàlla dana yokk sa xam-xam ci alxuraan xam naa nag yombul nag ñaare nit ñi mën a leeral ne la lii aaya bi lii lay wax ak nangam siinum jàng àgg ci mën a liir li tafsir wax daa bëriwut moo tax léeg-léeg mën naa xaw a jafe waaye teewul nag am na te bari na lool nag am na te bari na lool kon nag nañ ko dimbali bu baax a baax boole ko ay waram xam-xam ñu leeral ko yenn saar yi leeral ko baax loola mën naa nekk incha allah nañ ko dimbali waaye teewul nag moo xam na la muy firi wala xamu ko tuyaaba ju rëy la wallahu taala a'lamu sawaaba sabatana allahu ala al iman bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne benn tubaab la ko wax ne ko yéen jullit ñi day da ngeen a wax ne du ngeen lekk mbaam xuux waaye xamul leen ne produit yu bare bari buñ koy liggéey dañ ci defaale mbaam xuux waaw kooku day wax dëgg yàlla dafa yey boppam tubaab boobee di wax dafa yey boppam ndax dana yéen jullit ñi du ngeen lekk mbaam xuux waaye produit yu bari day am mbaam xuux est-ce que loolu tax naa lekk mbaam xuux loolu ñaari wax yi bokkuñu kon lekk mbaam xuux mooy jël yàpp mbaam xuux di ko lekk ñoom ni ñu koy lekk da nga naan ko yéen ñi ngeen koy lekkee teg ko nii di ko lekk loolu la ñuy wax loolu dafa xaram ci ñun am maa nag bu dee daa am produit yu ñu def mbaam xuux te ñun xamuñ ca dara ñàkk xam loola yàlla duñu ca topp dara ndax ñun suñ diina ji suñ borom daa baax ne na lépp lu ñu def ngir ñàkk xam loolu duñ ca topp dara ne ko loolu daa bokk ci yéen seenu caay-caay ndax yéen ñiy liggéey produit yi wala ña koy liggéey mën naa ba ñu nekk ay tubaab sax bu fekkoon ne bindal nañu ne produit bi am na mbaam xuux ñun duñ ko jëfandikoo kon lu ëpp ci li ñuy jëfandikoo ñàkk xam la ñaareel baat produit ba ñuy jëfandikoo ne def nañ ci karaw mbaam xuux wala nangam yooya taxul sax ñuy wax ndax fi mu toll nii jumtukaay yi ñuy fajoo doom yi ñuy fajoo ak xeetu pikiir am na ci yoo xam ne day jógee ci ay mbaam wala nangam waa loolu wàllu faju la ne kon liñ la jublu wax mooy comme yéen ñi ngeen koy lekkee defar sa yàpp mbaam di lekk loolu la ñuy wax amaa nag bu dee ay produit wala loo xam ne ngànt la nga xam ne mënoo koo xam wala loo mënta ñàkk jëfandikoo loola suñ borom daf ñu koo jégal tey sax buñ ko xamee sax danañ ko wattandiku wallahu taala a'lam bu dee laaj bi ci teg mbokk mi ne menn mbokk ngi nii moo xam ne xam naa am njóobeen la lu waay sàcc boo ñëwee mu jënd ko waaw kooka de ab sàcc la ni ñoom mooy nday sàcc loola la ñuy tuddee rësal loolu luwaay yi nekk Sénégal sax buñ ko yëgee danañ ko jàpp loola moom saa yoo jëndee bu fekkee yow yaa toog di jënd alali sàcc bu ñuy jàpp yow yaay nekk maam ji yow la ñuy njëkk a jàpp incha allah ndax loola ak naafiq la ak sàcc la kooku moom mooy nday sàcc laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa rey nit waaye mbokk yi kim rey jéggal ko ndax loolu tax na bàkkaar bi wàcc ko déedéet loolu taxut loola dafa tax ñu bañ koo rey ndax buñ ko jéggalu doon dañ koy rey waaye bàkkaar bi moom dañut mi ngi moom ba léegi faaw da koy tuub ba noppi nag war naa def kafaara laaj ba ci tegu mbokk mi ne koo xam ne daa bëgg a tifli ci julli nu muy def waaw kooku de bu yoree lu mel ne am musuwaar day fexe ba génne tifli di tam bañ a tudd wenn xaraf ni mu ne taf wala yu mel noonu wala boog bu fekkee yorut musuwaar mën naa jël lafu mbubbam rek wala ay yéreem xam nga tifli laam na nekkul lu sobe sa yére boo ci tifli woon it boo noppee boo ko fëggee rek mu jeex wala boo ko kiyee tuuti rek mu jeex incha allah kon kooka day tifli ndànk rek tam bañ a génne aw xaraf incha allah loolu jàngoon nañ ko ci aljawhar nafis mbokk mi laaj bi ci tegu mbokk mi ne ko amee bor nit ñi topp ko te amul lu mu leen fayee nu muy def xanaa ñu muñal ko far force mënuñu ko ñàkk muñal ndax pexe amut comme dafa amut lu mu fayee comme lu mu fay mënta dagg ay loxoom di fay kon nag lam man mooy jéem def ay pexe jéem a fay ñi mën a fay bu demee ba amut
na leen wax ne man kat awma dara lu ma leen jox bu ngeen ma yóbbu ci yoon yóbbu leen ma ci yoon bu demee ci yoon ne wax dëgg maa leen ameel waaye nag awma lu ma fayee incha allah yoon it da koy àppal rek moom kenn du ci tëj kenn da koy àppal xanaa bu fekkee ak caay-caay da caa dugg wala leneen ndax boo ko tëjee mu gën a ñàkk lu mu la fayee kuy dund di lijjanti amul lu mu la fayee boo ko tëjee mu gën a bon kon xëy dañ koy àppal rek ni ko góorgóorlu def nangam mu jéem a fay bu dee ña ko am ñam ameel nag ay jullit lañu alxuraan moom da leen a santoon ne wa in kaana du usra fa nadira ila maysura bu leen nit ameelee bor te wax dëgg yàlla seet ngeen ko waaye du ak daa bañ a fay wala waaye dafa ñàkk nee na muñu leen ko ba ab diir nag te sax bu ngeen ko mënoon a jéggal ko amul lu mu fay da moo gën waaye bu ngeen ko mënul nag topp leen ko waaye ndànk-ndànk ko amul nag mënta dëgg ay loxoom faaw dañ koy muñal rek mbokk mi ne wallahu taala a'lam bismillah laaj bi ci tege mbokk mi ne koo xam ne musaafir day tukki waaye nag daa mel ne kuy dox ay mission day jóge ci dëkk bi jóge tukki bi moom mën naa yàgg mën na cee def fukki fan waaye day dem ci dëkk bi jóge fa dem ci dëkk bee kooka nu muy wàññee moom nam daa wàññee sori benn rek la ba léegi daal jàppal la ma la waxoon rek tukki daal mooy jóge ci dëkk bi war a jëm ci dëkk bee su boobaa loolu dong la ñuy xool duñ xool ne da ngaa war a jàll ci beneen dëkk déedéet da ngaa war a def ab tournée ci Sénégal ci misaal moo xam dañ laa yónni wala loo war a def sariya moom yoonam nekkut ci loolu li muy xool rek mooy dëkk bii ngay jóge ak ba nga jëm nga xool att yi tukki ndax daje na ci yow bu dajee ci yow boo demee nga wàññi léegi boo waree jóge dëkk boobu war a jëm feneen ñu doo ko xoolaat dëggante dëkk boobu ak fële ak fa nga jëmaat loolu tontu nañu ko fan yii rek ci misaal maa ngi war a def tournée Sénégal ma jógee Touba jëm Dakar Touba ak Dakar mën naa wàññi léegi damay xool ba xam Dakar ñaata fan laa fi war a am bu dee benn wala ñaar wala ñett kese kon mën naa wàññi bu fekkee nag ñeent la kon mënumaa wàññi bu dee Dakar am naa fi soxna ba tey mënumaa wàññi sart yi daal na daje rek bu fekkee nag damaa jógee Dakar damaa jógee Touba dem Njaaréem mëtt a wàññi ndax distance bi mëtu ko kon loolu dong laay xool du ma xoolaat leneen léegi nag soo ginnaawee nag su ma waree jógee Dakar war a jëm Saint-Louis léegi maa ngi tukkiwaat daa mel ne maa ngi doog a déparé Dakar war a jëmaat Saint-Louis ma xoolaat ndax sart yi daje na ci man su ma demee Saint-Louis ma xool ba xam ndax sart yi daje na ci man bu dajee ma wàññi bu dajoon ma bàyyi su ma jógee Saint-Louis war a dem Tamba ma xoolal diggante Saint-Louis ak Tamba noonu dong la foo jógee ngay xool ak fa nga jëm rek waaye bul ne maa ngi jógee Touba damaa war def tournée nga ne kon nga bëgg a boole tournée bépp def ko muy benn tukki déedéet réew mi dëkk bi ngay jógee ak ba nga jëm ngay xool bu sart yi dajee nga wàññi bu dajoo doo wàññi léeg-léeg sart yi daje ci benn dëkk bi du daje ci bee kon bi nga jógee Dakar dem Saint-Louis moom ñetti fan nga fay am te amoo fa soxna mën ngaa wàññi waaye nga jógee Saint-Louis dem Tamba nga am fa soxna kon mënoo wàññi wala Tamba ñeenti fan nga fa war a am kon mënoo wàññi doo wàññi boo jógee Tamba war a dem Ziguinchor nga xoolaat diggante Tamba Ziguinchor ba xam mat naa wàññi noonu dong la wallahu taala a'lamu sawaaba mu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj wàllu bokkaale tabaski loolu tontu nañ ko démb rek na ko xool ci wokkaale démb ya diine moom kum ñor nag wax dëgg da nga cay sonn na ko xool ci wokkaale démb dong laaj nañ ko fi wallahu taala a'lamu sawaaba